Assalamualaikum mbokk yi vidéo bi du gudd juste vidéo bu gàtt lay nekk ku ne gis na fan yi wala bokk barke dem ba jëye yi nga xamante ne am na ci Sénégal mu nekk quelque chose de catastrophique mu ngi noonu 2023 bi ni mu tàmbalee neexul mais ñu ñaan yàlla rek yàlla na fi gëj waaw mu ngi noonu wala boog yàlla na fi yem sax mu ngi noonu ba tax na dama leen andiloon rek benn secret boo xam ne kuy génn sa kër rek nga wax ko mooy tur yàlla bi ñuy wax alwaali le protecteur voilà ngeen di ko wax kuy génn këram rek mu wax ko 19 fois yaa waali yaa waali yaa waali yaa waali bu mu mat 19 fois incha allah su kantinu yàlla dina la yiir aar la boo génnee ba ni ngay dellu see voilà secret la nag li ma leen jox nii secret la secret wute na nag ak ñaan xam nga ñaan moom gars yi dañ koy partagé waaye nag bii comme te secret la boo xam ne man gis naa njariñ yi xam naa njariñ yi moo tax ma wax leen ko ma baaxeeloon ko rek fii sabilillah ngir jëmmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam tur yàlla bi njariñam suñu borom mu ngi koy wax ci alxuraan aaya baa ngi noonu wa ma lahum min dunihi min wal mu ngi noonu mën na nekk tamit en français pour yéen ñi comprendre arabe. Et lorsqu'Allah veut infliger un mal à un peuple, nul ne peut le repousser. Ils n'ont en dehors de lui aucun protecteur. mu ngi noonu ma firi ko ci olof maanaam suñu borom day wax ne bu bëggee maanaam wàcceel ab jëye wala boog wàcceel balaa ci aw xeet mbugal day xaw a diis baat boobu moo tax dama yem ci jëye ak li nga xamante ne mooy balaa amul dara lu ko mën a delloo ginnaaw lu dul waali min waalin mooy waali boobu rek moo mën a empêcher à ce que mbugal moom mu bañ a am wala jëye yooyu moo na am moo tax ma di leen di diggal kuy génnati sa kër rek na wax yaa waali 19 fois incha allah si kantanu yàlla dina la suturaal si lu bëree bëri macha allah.